salaamaaleykum yéen mbokku internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar yu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom la leader de Pastef gannaaw rek ba nga xamante ni dafa demoon foofee ca Cikki ca nekk ca diwaanu Diass moom Ousmane Sonko ànd ak ay ñoñam ngir demoon rek rencontré ji chef de village ba saafonte ak waa dëkk ba mu mel ni rek ba mu fa demee dafa daal di am daal ñenn ñoo xamante ni dañoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar. daal di daje ak seen cortège rek ñëw di leen provoquer loolu nag la waa ñi nga xamante ne ñoo bokk Pastef xamle gannaaw ba nga xamante ne ñoom waa APR dañoo génn kii di Ousmane Sonko moo leen provoqué. loolu nag mu mel ni rek ñi nga xamante ne dañoo bokk Pastef te féetee foofee ca Diass plus particulièrement ay ci ki daan nañ génn leeral mbir yi ni mu demee ñoom la xamle nañ ni ñoom dañ doon dem tranquillement kër chef de village bi. ci loolee nag la rakku ki di responsable bi nekk foofu di Fatou Ndione daal di génn rek ñëw ba ci ñoom commencé di leen daggal ay saaga waaye it commencé it di wax ay wax yu ñaaw ñeel kii di Ousmane Sonko garde yi nag daal di koy écarté moom mu bañ ñu neutraliser ko ci loolee nag nee na la ci la sànnante xeer yi daal di tàmbale moom nag muy xamle ni rek kii di rakku Fatou Ndione bi moom yàgg naa wax waa dëkk bi ne leen daal Ousmane Sonko bi su fi ñëwee moom dina saboter cortège am te dina ko toroxal loolee nag mel ni rek dafa mel ni dafa wëlbatiku ndax gannaaw ba muy jéemee attaqué lii di cortège ba rek wala bokk di leen provoqué mu mel ni rek garde ya dem dañ ko daal di xeex ak moom ba mujj gi mu daal ci jëlee ay gaañu ci la nag li nga xamante ni mooy sànnante xeer yi daal di tàmbali mu ne nag blessé yi ni ñu koy waxee demeewul noonu ndax ñaari côté yëpp am na ay blessé ndax ba sànnante xeer yi jibee am na sax ay garde rapproché yu Ousmane Sonko yoo xamante ne gaañ nañ leen ci loolu nag waa Pastef ñi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca Diass ñoo leeral li ni mel. ci leneen li ñuy àddu rek mi ngi ñeel ay révélation yoo xamante ne journaliste bi di Babacar Touré Kewlo moom moo ko xamle moom nag daal nay ñëwaat ci li nga xamante ni moo di convocation wu Ousmane Sonko ñëwaat ci terme bi nga xamante ni les forces de défense daal nañ koy utiliser mu di Oscar Sierra moom nag muy xamle ni loolu ay lettre la yoo xamante ni waa aviation civile plus particulièrement l'armée ñoom ñoo koy faral di utiliser ngir rek mën a wéy di ci ay mission ci mucc ayib moom nag Babacar Touré daal di xamle ni rek Oscar Sierra nag mooy siglu Ousmane Sonko O bi lañ jël mooy Oscar ci seen alphabet boobee S bi di Sierra moom nag loolu la xamle gannaaw gën ak ma xamle it moom Babacar Touré ni enquête bi la ni daal lay jugee ci loxo ñi nga xamante ne ñoo di police judiciaire ba fi mu ne nii tàbbi na ci loxoy procureur kon mu mel ni rek mbir mi fi mu ne nii daal nay jël beneen tournure ak lu ci mënti am rek convocation bu Ousmane Sonko bi daal nañ koy dëggal ki ko dëggal nag moo di avocat bi di maître Bamba Cissé xam le ni moom Ousmane Sonko convoqué nañ ko jeudi bi le 3 novembre 2022 lu ci mënti am rek dinañ ci am lu leer fii ak fan. leneen lu yées ci xibaar yi rek mi ngi ñeel ki di secrétaire général bu Amnesty National di wuyoo ci turu Agnès Calamar moom nag gannaaw ba mu ñëwee woon fii en visite au Sénégal daal di nay rek addu ci lu ñeel ci événement mars 2021 yu jot a xew moom nag Agnès daal nay xamle ni rek ñi nga xamante ne ñooy autorité sénégalaise dañoo war a leeral enquête bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko ñeel 14 morts yi nga xamante ni jotoon naa xew ci yooyu les manifestations moom nag muy xamle ni rek force de l'ordre yi daal seen loxo génn ci moo tax kii état du Sénégal dafa mel ni sawarul ci mbir mi moo tax nag mu leen di exhorter ñoom daal ñu daal di leeral mbir mi bu ko defee ñu xam ñetti xale yi nga xamante ni faat na leen ci ñu xam it lan moo leen faat ak ci yan anam la ñu faatoo. moom nag yamul ci loolu rek waaye daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy liberté yi nga xamante ni dañ koy entraver fii ci Sénégal mooy liberté de manifester waaye it muy ñëwaat rek tamit ci li nga xamante ni mooy doole bi nga xamante ne wala boog jaay doole bi nga xamante ni yenn saa yi force de l'ordre yi ñu ngi koy utiliser ñeel population bi li nga xamante ni moo ñeel la liberté d'expression moom nag dal ne ñëwaat ci sujet yooyu yëpp ngir rek ñaaxaat état du Sénégal mu defaraat taxawaayam waaye it mu jox justice ñi nga xamante ni yeyoon nañ ko fii ci réew mi ñeel li nga xamante ni moo xewoon ci événement mars yi